أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk ji di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyoo fi leen baaxoo nuyoo muy Mak TV 66 92 di ñaan yàlla na yàlla defal ñu jàmm def jàmm ci biir réew mi yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di leen ndokkeel ci bis yu tedd yii te mooy guddi yi nu weesu muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkeel ci burdu yi ba tey jii nekk bisu gàmm yamook la kaat yamook bisu alxames ñi ndokkeel mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu an muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel waa Tiwaawan di ndokkeel waa Kawlax di ndokkeel waa Tuuba waaye di ndokkeel waa Ndànk di ndokkeel waa Andulaay di ndokkeel waa Njaasaan di ndokkeel waa Cees di ndokkeel waa Canaba Sekk waaye di ndokkeel waa Laayeen fa tabarakallah di ndokkeel waa Sibxutaan fa tabarakallahu ci bis yi nga xam ne si ne bis yu tedd yi la ak fépp foo xam ne si ne rek ña nga fay tantal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla saxal ñu ci diina ji saxal ñu ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen fa tabarakallah xam ngeen ne Fass Touré tey jii lay gàmmoo comme ni ko dëkk yu mag yëpp di defee fa tabarakallah tey jii nag ñuy ziyaare bu baax a baax suñu sëriñ nekk xalifa ba muy sëriñ Abdou Aziz Touré Fass Touré di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom fa tabarakallah di nuyu sunu waajuru mbopp Baay Haadi ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu képp koo xam ne si rek yaa nga ca kër ga fa tabarakallah ak képp koo xam ne si ne yaa nga Fass Touré fa tabarakallah ñu ànd ak yéen donc xam ngeen ne heure bi bu jotee sëriñ bi incha allahu taala day ñëw waxtaan ak yéen comme ni mu ko daan defee saa su ne rek mu mel ne heure bi mi ngi bëgg a jot fa tabarakallah ñu fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala su ñu ko yàlla mayee xëy na nag yenn saa yi nag bu fekkee ne melut na mu meloon daaw dana ànd ak yéen fa tabarakallahu ba waxtaan bi jeex ci fii ñu nekk incha allah sunu ndaw yi ñu fa nekkal len rek mooy am jafe-jafe la rek mooy écho bi su fekkee ne normal la ci biir jàkka ji dana ànd ak yéen waxtaan bi yëpp waaye nag su fekkee nag fa tabarakallahu dafa am nu mu demee fan ca mën a yem rek ñu yem fa tabarakallahu kon ñu ànd ak yéen fële ca Fass Touré mu mel ne sëñ baa ngi doon di génn fa tabarakallah sëriñ Abdou Aziz Touré mi ngi noonu di génn sunu sëriñ sunu xalifa macha allah mi ngi noonu sëñ baa ngi noonu di génn sëriñ baa ngi noonu di génn macha allah foofu ci daara ji macha allah yéen ngi sëñ bi noonu gendarme yi ñu ngi noonu fa tabarakallah sëriñ baa ngi dugg cootoom macha allah macha allah sëriñ baa ngi noonu sëriñ baa ngi noonu ci biir daara ji gendarme yaa ngi noonu dal ko kon li mi wane rek mooy sëriñ bi mi ngi waaj a jénn fa tabarakallahu dem ca jàkka ja def nam ko daan defee al bu jot fa tabarakallahu dajale nit ñi fàttali leen njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga koy defee saa su ne rek foofu ca Fass Touré ñu miin ko xam ngeen ne sëñ bi fa tabarakallahu mi ngi noonu di dem fa tabarakallahu ñu ngi noonu ci biir daara ji oto bi di raam nànk macha allah gendarme yi nag dafa mel na ñoo ëpp ci ginnaaw ñu ngi ci gannaaw wër ko ñu ngi ci kanam tabarakallah dafa mel ne oto bi ay gendarme rek ñoo ko dar kon sëñ baa ngi noonu di génn sëñ baa ngi noonu di génn macha allah tahfiz a ngoog ci biir daara ji ndeysaan mu mel ne am na benn tànt bu ne ci biir daara ji benn baas fa tabarakallah sëñ baa ngi noonu di génn Bachir Touré ñu ngi lay ziar ñu ngi doon Bachir nuyu nan la ñu ngi lay ziar bu baax macha allah sëñ baa ngi noonu fa tabarakallah sëriñ Abdou Aziz Touré yàlla fi yàgg ca wér mi ngi noonu di génn fa tabarakallahu oto baa ngi noonu ci buntu daara ji génn Bachir ndeysaan moom itam ko bëgg sëñ bi la macha allah
oto baa ngi raam ndànk gàmmo 2025 fële ca Fass Touré sëriñ bi war a génn dem jàkk ja wala waxtaan ak jaam ñi wala waxtaan ñi nga xam ne si ne ñoo jógee gox ak gox ñëw foofu nga xam ne si ne bàyyi nañ dëkk yu baree bari sëñ bi war a jàkkaarloog ñoom war leen a fàttali li nga xam ne si ne mooy waxu sunu borom wala leen a fàttali sunna si nga xam ne si ne mooy sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme niñ ko miine saa su ne rek fa tabarakallahu xam ngeen ne kuy dem ko ne da ngay root li ngay root mooy lépp loo xam ne si ne njàngalam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la sëñ bi xam ngeen ne foofu la teg tànkam amul folklore amul dara fa tabarakallah lépp rek teg ko ci njàngalam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu ci kaw tali bi macha allah oto bi di raam ndànk macha allah ñu ngi toll kër gu mag di dem jàkka ja fa tabarakallah am na yenn ci taalibe yi yoo xam ne si ne ñu ngi ci ginnaaw oto bi fa tabarakallah fas yéene gunge sëriñ bi ànd ak moom ba jàkka ja kon su ko defee ñu ànd ak fa tabarakallahu ak waa Fass Touré ànd ak sëriñ bi gunge ko ba dugg ak moom ci biir jàkka ji fa tabarakallah comme ni ko daan defee kon sa dafa mel ne sëñ bi mi ngi tolloog fi nga xam ne si ne moom mooy kër gu mag di tolloog miir bi nga xam ne si ne moo tolloog miiru kër gu mag to jàkkaarloog fi nga xam ne si ne moom mooy ndeysaan bitig ba fa tabarakallah macha allah xam ngeen ne Mahmoud Khalil Xusari booy daw mooy jàng ndeysaan kër Baay Cheikh mi ngi noonu macha allah ñu ngi nuyu Alaaji Haadi oto gendarme bi mi ngi noonu taxaw ci buntu yi nga xam ne moom mooy buntu jàkka ji oto sëriñ bi mi ngi wàcc tolloog mbartal mi nga xam ne si ne boo jéggee tali bi rek fa tabarakallahu da ngay daal di jàkkaarloog jumaa ji nga xam ne si ne mooy jumaa yi Fass Touré muy jumaa joo xam ne si ne fa tabarakallahu benn la ci Sénégal muy jumaa joo xam ne si ne amul poto amul lenn nga xam ne si ne lëkkatee rek fa tabarakallahu day wane ne sunu mag ngi rek kenn du ñoom kon su ko defee sëriñ bi oto sëriñ bi dugg na ci biir jàkka ji fa tabarakallah di raam ndànk fa tabarakallah mbokki taalibe yëpp nga ci biir jàkka ji fa tabarakallah dafa mel ne biti gi moom gisuma fi ay taalibe yu bari waaye dafa mel ne kon ñëpp dañoo nekk ci biir jàkka ji xëy na di xaar sëriñ bi ndax sëriñ bi moom waxtaanam ñëpp koy xaar ndax waxtaanam lenn rek la ca mooy njàngalem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fa tabarakallahu sëriñ bi mi ngi noonu ci biir jàkka ji agsi na ci biir jàkka ji fa tabarakallah oto baa ngi ralentir su ko defee gendarmerie yi ba léegi ñoom ñoo jiitu am ñu nekk ci kanam am ñu nekk ci ginnaaw yenn ci taalibe yi nga xam ne si ne ay taalibe lan xëy na su ma si doon compter nomat fukk wala fukk ak juróom ñoo ne ca ginnaaw ay xale oto baa ngi noonu fa tabarakallah dugg na ci biir jàkka ji fa tabarakallah dafa mel ne sëriñ bi léegi oto bi taxaw oto baa ngi ci biir jàkka ji xale yaa ngi noonu fa tabarakallah di xaar sëñ bi mu génn fa tabarakallah ñi nga xam ne si ne ñooy délégation bi nga xam si ne ñooy teertu sëñ bi ci biir jàkka ji ñoom ñu ngi noonu génn nañ fa tabarakallah moo sëñ Modou Ibrahima ma nga ne may seen Modou Ibrahima Touré fa tabarakallah maa ngi koy nuyu lu bari ma nga ne may seen moom Modou Ibrahima Touré di nuyu suñu papa Ibrahima Touré ñu ngi koy nuyu sëñ baa ngi noonu ndeysaan ak yaddu fa tabarakallah Ahmed Abdou Aziz Touré mi ngi noonu fa tabarakallah sëñ bi wàcc na macha allah ak blanc bi sëñ bi wàcc na ñu ngi macha allah rafet na lool tabarakallah yàlla yokk wér gi waay yàlla kàttanal la yàlla sàmm la yàlla Ibrahima Ndiaye mi ngi noonu mbay seen fa tabarakallah ndeysaan Mohamed Abdou Aziz Touré macha allah ñu ngi koy seen tabarakallah sëñ mi ngi dugg ci biir jàkka ji sëñ baa ngi dugg ci biir jàkka ji sëriñ baa ngi dugg ci biir jàkka ci Mohamed Ahmed Abdou Aziz Touré moom la àndal fa tabarakallah dugg na ci biir jàkka ji bi mu duggee ci biir jàkka ji ku ne xam ngeen ne jàkka boo duggee ci biir gis nga njàngalem sëñ bi de ànd ak loolu lépp mi ngi nuyu jàkka ji allahu akbar lépp di am njàngale dugg ci biir jàkka ji fa tabarakallahu julli ñaari rakka def tahiyatul masjid loolu lépp di am njàngale moo xam ne si ne
sëñ bi dafa mel ne booy xool dundam lépp jàngale la léppam sunna la loolu lépp li muy tekk rek mooy fakam maam ya bàyyi woon fa la teg tànkam loolu lépp li muy tekki mooy faka bàyyi woon fa la teg tànkam loolu lépp li muy tekki mooy la mu jàng ñu tette ko ci yar ko ci loolu la nekk fa tabarakallahu lii day wan rek ne bu fekkoon ne maam yi ñëwaat nañ ak bàyyi moom mi day toogaayam bi mu toog du ko changé ndax fa mu teg tànkam foofu la loolu nag ci la yar ak njabootam ci la ñu yar ñun ñii ci la yar képp koo xam ne si ne dem nga Fass Touré jaar nga Fass Touré miin nga loolu ci moom kon fa tabarakallahu dafa mel ne sëriñ bi nit la koo xam ne si ne jikko bi mu amee bokk la ci jikko yi nga xam si ne mooy jikkoy sang dëgg ndax lan dara saxalu ko dara feesul bëtam lan mooy lu fees bëtam mooy lan sunna ak njàngalam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla rek la gisul leneen te it lu ko waay di jaay lu dul yàlla gisul leneen sëñ bi lan rek la bëgg ci mooy alxuraanul karim ak ñi koy jàngale ak daara ak ay taalibeem lii rek la sëñ bi nekk fa tabarakallahu taala ba mboolem ñi nga xam si ne bëgg nañ sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëggum njàngaleem ñooñu gàmma bu jotee seen xel fenn lay dem te mooy jàkkaarloog sëriñ bi waxtaan ak ñoom comme ni mu koy defee ay année ba nu juddoogut ci la nekk bi na xàmmee ci la nekk ba tey jii nga xam ne si na fa tabarakallahu taala ñi ngi fii fas yéene ànd ak moom xame ko ci loolu te it noppi yenn saa yi day namm kàddu sëriñ bi rawatina nag bu gàmma jotee 3 heures jot xel yëpp ci waxtaanam bi lay nekk dafa mel na ñun sunu dégloo waxtaanu sëñ bi rek fa tabarakallahu taala day mel na sunu gàmmu jeex na ndax booy xool dama naan Fass Touré gàmmu gi yëpp waxtaanu sëñ bi la boo xoolee sax ñun ñi nga xam si ne ñooy jóge Dakar di dem Fass Touré lenn moo ñu fa yóbbu mooy gàmmu gi ca gàmmu gi ñu ngi jàpp ne rek bu sëñ bi xasee waxtaan ba pare rek gàmmu gi jeex na ndax lan lam ñu tàmbal mooy bu gàmmu gi ñëwee mu jàngal ñu jikkay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam bu ko defee buñ fa jógee tamit o fekk root nan ci fàttali ñu ci li nga xam ne si ne moom mooy am njàngaleem fàttali ñu am ndoxalinu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woowu bu ñëwee nag ci lañuy jàpp di ci jàpp ba gàmmu de siwaat ñu demaat mu fóotaat ñu ba suñu xol c'est set fa tabarakallahu taala ñu ñëwaat amaat yóbbal boobu ci la ñuy téye ba fa tabarakallahu gàmmu ñëwaat mu mel na sëriñ bi pare na fa tabarakallah mi ngi noonu dugg ci biir jàkka ji gendarmerie yi ñu ngi ci biir jàkka yi fa tabarakallah sëñ baa ngi noonu ñu koy waaj a placé sunu mbokk caméraman yooyu ngi noonu ci biir fa tabarakallahu taala di xaar sëriñ bi toog ñu jële fa li nga xam ne si ne moom fa war a jële ca mooy waxtaanu sëñ bi fas yéene ko ànd ak yéen ba mu jeex fa tabarakallah sëñ baa ngi noonu di toog sëriñ Haadi Babacar mi ngi noonu ñuy seen dafa mel ne at bu jot nag baaxoon ñuy gis sëñ Haadi Babacar mu toog di jàng maanaam di liir sëñ bi di firi al bu jot depuis des années yàgg na sëñ Haadi Babacar gàmm bu jot fa tabarakallah moom it mu mel ne fi ñu ko teg mën na ko lool fa tabarakallah ndax wax dëgg yàlla li muy wax set na ca it fa tabarakallahu am na fasaaxa lool tabarakallah luñ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may fan wu gudd yàlla def ko muy mag ñu ngi nuyu sunu yaay ju baax bàjjen Astou ñu ngi koy nuyu baax a baax ak mel ne sëñ Haadi mudir mi ngi noonu ci biir jàkka ji kon ñu déglu sëñ Haadi dafa mel ne mooy jàng Taaha
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد فيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه macha allah sëriñ Haadi ñu ngi lay nuyu macha allah sëriñ Haadi njàng mi neex na surtout Taha bi macha allah Mahmoud Khalil Xusari macha allah ñu ngi macha allah yal na yàlla yàggal la fi yal na yàlla may la wér sëriñ Haadi baat bi neex na lool fa tabarakallah ñëpp kontaan na mu mel ne nag su fekkee ne son bi continué na mel nii incha allahu taala dana ànd ak yéen ci waxtaan bi yëpp yàlla na continué mel noonu ndax su ñenn fa teewal ñu ngi fa ci biir yàkka ji di ñu ko jël di ñu ko jox en direct waaye lii ma gis nii rek dafa xaw a mel ne yàlla bu mer rek yàlla bu ñu ngi lay ñaan nga gën a jege micro yi su fekkee ne gën ngaa jege micro yi jigéen micro yi dafa mel ne ba léegi dafa am écho su fekkee nii lay continuer de moom dana doy waar trop
ci àdduna ji danoo sëkkal bàyyi fi loolu yàlla nekk daal dañuy jàpp ci luwaa yi nga xam ne moom la yàlla tëral ak leneen ko danoo yëg ci yàlla li nga xam ne moom la ko war a yàlla tëral te sama dayo yi ko dem jënd ko dem jàkk si lu nag ñu jàkk si li tëdd ci waa Sénégal dañuy jàpp ci loolu yàlla di ko jàpp ci lu lay tax ñu tëral seen mbir yu bare bare kenn ku nekk jaar ak sa yër ci def la soxla waaye yàlla bu koy sànni am lu koy may dama lay ñu wóolu xanaa toog sa xel ak sa kër lu la neex def la neex ko wala nga jaagaay ma tax loolu dina laa gis moom da ngaa def man mi lay sànni dama laa sànni rek nga moom sa bopp loolu lay def nga leen aw وهجرنا أوامر الله تعالى في أكثر ميادين الحياة وحتى في الحياة الدينية زدنا أمورا ونقصنا. yoon bi nga xam ne moom yàlla loolu li tëbb gàddaay li tëbb yoon jàng nañ ñu ko jàng ñu ko gàddaay loolu yàlla bëri loolu jaar te jaar seen ñi ñëpp ñëpp ñu ko jàng ñu ko fësal ko ci ay ñam bàyyi yoon nga xam ne واقترفنا الذنوب بمختلف أنواعها ومن أبشعها الشرك بالله تعالى مع قوله تعالى في سورة النساء آية 49 إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. والاستهانة بالصلاة. وكثرة الزنا حتى وكثرة شرب الخمر والمخدرات. مع قول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه
أبو داود بإسناد حسن لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. sàngara la ci sàngara yëpp a xalaat yàlla lépp la sàngara teg ci kan ci dugal gannaaw bi وشاربها ak ki naan sàngara yow mii naan sàngara lan sàngara ma xam ne yàlla lépp la la soo ko xamee dangaa ñëwale bu yàlla ak yaa sa borom su fekkee da koo xamul woon ak bu Aristote doon ci nelaw bi gis ñu fekk yàlla laa ñu lépp yow mi naan sàngara wa sharibaha wa saaqiyaha mooy ñetteel bi mooy teel ko seen bi ki nga xam ne bii yaa seen bi sàngara si kese danaa xam ne nga naan kooku yàlla rëbb na ak na ci wa baa'i'aha ak ki jaay sàngara képp koo xam ne bii ak na ci sama sa bi sàngara nekk yàlla nga ne rëbb yow mi nga xam ne yaa ko rëbb ci ba mu taaxa ak ko jënd ki nga xam ne bii daa la def lu may bàyyi wala maanaam yàlla tey moom bàyyi loolu mag yàlla damay tëb jaayukaay dañ ne jëndal na ko sàngara yàlla nee na yow ñu jënd sàngara si yàlla ngi lay rëbb wa asra ak ci pressé bi defar sàngara dañ koy defar bu ko defar loolu ci yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla ngi lay rëbb kon ba fi nga xam ne dañu am ay usine Sénégal wala suñu Sénégal di defar sàngara di jaay nga xam ne yàlla ñoo yàlla Muhammad nee na yàlla rëbb na leen ko tasiraha ak ki nga xam ne kii moo ko nangu li ko defar ci commande def commande sàngara ñu defar mu ëndi ko yow ñu ko defar lu yàlla rëbb na leen loolu seen daan وحاملها أكتب transporté wala mu ëndi ko nga xam ne kii mu deful dara lu weesu tey dama demal ci ma boo demee nga ëndi ma kees sàngam wala biteel sàngam mu dem ëndi ko te sàngara tane loolu Yàlla Muhammad nee na yàlla rëbb na la sàngara garaaw la garaaw boo xam ne yow da ko jëli képp da ko transport ma def ko ci loxo da ko jëli képp ñoo ci sallallahu nee na yàlla rëbb na والمحمولة إليه والمحمولة إليه عن كل يعني مثلا كل ذا وعيان يكون يعني والقمار حتى اليانصيب الوطني والقمار حتى اليانصيب الوطني leneen li ci def ci wala bu ñu wane jàng bu ñu jàng dégg ni yàlla ñu waa Sénégal mooy carte def la benn loterie nationale dana nekk capital yu mag rek waaye lépp loo xam ne jot la ak gane ci àttan ko loolu daf yàlla da koo tere te ñoom ñu ngi ko def mu yaatu loolu ñu leen yóbbu ولم يعد أكل الربا يعتبر lekk riba mu ne kenn dafa bëgg dara kenn ku nekk ak sa compte yu bari ko compte yaa ngi fay am ay njëriñ ay fawaay ay intérêt loolu riba yi intérêt bancaire riba yi waaye ñu bari ci ñun seetlu loolu dañuy yóbbu suñu xaalis banque ba di fa def ndax ñoom ñaar am intérêt wala ñu dugg banque ba di defal yëpp di jënd commerce ak yëpp ndax ñu am riba ndax ñu am doole loolu riba مع قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو داود بإسناد حسن لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وشاهده وكاتبه
sallallahu alayhi wa sallam ba ñu xastaan ci naku daal xasam wër mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ku ne ci lekk di baax kon nag yow li lekk di baax yow sa la xam ci ñaan yàlla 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 dem ak di baax wa bu kilam ak tax ñu lekk di baax ñu ci ko lekk yow sa la xam ne yàlla yàlla dem waaw ba gaa boobu ak loolu ñu liggéey ci banque yëpp wala ca banque ak ci métti na waaye dëgg la ci solo ko liggéey ci banque li si ñëw ci wax seen yaakaar mooy yaa ngay bind ñaan nga yàlla def waaw wasaahidahu ak ko seet te seet relation moom mu am lu baax ma xam banque dafa wax ci banque ndax ñu baax rek ko ci banque kese am na ay commerçant yoo xam ne dañuy jàng ci ñu ay ay saa yu ñu bàyyi ak ñoom ñëpp la ko seet loolu ñu ne yàlla na yàlla def sallallahu alayhi wa sallam ñu yàlla jéggal sa baal ñu bëgg maa ngi ñaan suñu waxtu bi ñu doon wax ñëpp ci ñun ngeen toll ci ñu réew na ñu taxaw wax ñu doon ci ñu waaw وكثر قتل النفس البشرية عمدا ak itam bokk na ci bakkaar yu bari yi nga xam ne dina xam ci biir yu bari agression ak rey ay bakkan yu bari na waaw te rey bakkan yu mag la fi jàll waaw yàlla nee na ku rey benn bakkan mel na rey bi yëpp nit ñëpp ci ko te rey bakkan bakkan bi nga rey ko te tey ko nga rey bakkan bi te tey ko saa borom yàlla yàlla la ma lay fay wala daal di daal كما سمعنا كثيرا في الآية am na yeneen bañ bakkaar da ngay bëgg te mooy xam xaw ma tax seetlu leen nga xam dafa bari ci biir réew mi léeg-léeg réseaux sociaux yi danaa jiw dafa yëg ba seen kàttan te daal daal ba seen kàttan mu xam mu xaaral baa yaa yaa ci bari na loolu la ko liggéey te mu xam dafa lay ñu xam moom bu fekkee ay problème ak ay soucis moo ko tax xam nga xam ne lu ci woyof lu ci gis loolu bu ñu tuddee ko si loolu sa problème waaye nag son yëpp mooy daal di ñëw ak boobu la gis pour ñu daal di nit ci laaj la loolu ci loolu bu ñuy ak ci loolu la tax ak loolu la teg moo tax ñu daal di nit ci laaj yàlla nga xam loolu àllaaxira safara ba mu fay fekk أما السحر والشعوذة والاحتيال والدجل jabar ak njabar ci biir Sénégal waaw yéen ngeen jabarkat yi seetkat yéen maa mën kenn ku nekk di wax boo nee ma wax la man maa xam man ay foofu am na njabarkat yi ñoo xam ne dañoo wutal seen bopp ay jàkkankat ñoom nee nañu xam ne ñu ay mu xam ne ñu am ëllëg soo bëggee ma wax la nga may woo ci téléphone sànq soo nekkee kuy publicité ci réseaux sociaux yi di wax man ne nangam xam ne nangam ba mu yàgg mu joxe numéro téléphone am xoolal ak yeneen bu kenn sàmmul buy taxale te moom ndaxa jëmee ndaxe feeñ na ci li ñuy wax da ko jël wala ndaxte moom li muy wax ne man na ko su ma mënal kon du dem di publicité boppam ci réseaux sociaux du dem mu di joxe numéro téléphone bi jaamu dina woo ko yoo ko joxee nga laaj ko moom bu xamoon si ëllëg dara lu nga mën a wax kon day xam moom bu jógee te bëgg am ab xaalis fan lay jaar mu jaar fa mu gën a gàtt ci moom muy dajale ay kitaab yi ak seen di wax bu wala maag bu fekk laaj ma di tànn laaj ma di fekk te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man saddaqa kaahinan boo xam ne kii ab uxaama wax dara dara di gëm ko wala xam-kat lan bi ngeen di wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen réseaux sociaux yi léegi li ci nekk ci ay sëriñ ak i maamam ak ak seet ak ci ngeen ñu mu bari loolu lépp yow la sori bu sori loolu yàlla la loolu كل هذا رغم قول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات. lépp xam nañ ne dana ci du wax alayhi salaatu wa salaam ci xadis bu boo xam ne Buxaari yi ak yëpp daan ci nee na ijtanibu sab'a al-mubiqaat li ngeen mooy juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne
dañuy arrêté donc dina dafa am juróom-ñaari bàkkaar yu mag yoo xam ne dañuy arrêté nit nañu leen mën muy mën a ban قالوا يا رسول الله وما كن ñu ne ko yaa Rasulullah juróom-ñaari bàkkaar yu mag ñoo di arrêté muy mën a ban قال الشرك بالله mu ne ci ñi mooy bokkaat kon man ñuy bokkaat ñu bañ bokkaat Sénégal man la bokkaat man de ci daawoon ci weer yi passé am na ko ma yónnee ak audio moom baax na ko wala am ay tool kooku nag ab sëriñ la tudd di ko dem di jàpp waaw ab sëriñ la tudd di ko dem di jàpp wax bu leer ni moom ab sëriñ mooy jàppal waaw taxawee kooka moo tax ne xesal am xam daal sëriñ bu ko dem jàppal Quran daal waaw bakkaaru bokkaal والسحر ak njabar bi ñoo tudd ci bakkaar yu mag yi àggale ko te njabar xam ne bari na fi mu la ko wax léegi وقتل النفس التي ak ngay bakkan bu yàlla santaanul ko rek ak ran وأكل الربا ak lekk riba ci bakkaar yu mag yi nga xam ne day lekk ci la bokk ak bari وأكل مال ak اليتيم lekk ay jiw xam nga jiw mooy bu wël bëri bu fekk ma door nga lekk ay ci bakkaar yu mag yi tax ñu taxal la ko والتولي يوم ak الزحف ñi xeex ci biir jihaad bi nga naw loolu ci bakkaar yu mag yi la bokk وقذف ak المحصنات tam fekk jigéen ñi nga xam ne bu baax nañ ci nga dem di leen tuumaali njaaloo lii di juróom-ñaar yi Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi bokk ci bakkaar yu mag yi nga xam ne dañuy arrêté dañ ko wàcc kon donc ñëpp ñu fàttali bakkaar yi ñu te dellu ci yàlla bu fekkee wax mu defal ko ñu nax ñu ñu di door a góor ñaar wax mu jot na kon donc yéen yees di ñaar ak tuubal borom te dolli ak ñëpp yees ak jébbalu ci yàlla te ñaan yàlla lépp lu yàlla tere ñu baaxul te ñu sa tànn def